أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه أجمعين mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki bitim réew ci ndigalul xalif général bu Medina Sarr Cheikh Abdoul Aziz man Mouhamed Ousmane Sarr di Sëriñ Duudu maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di sakku ngeen ñaanal ñun ñëpp jàmm tabarakallahu di leen yëgal ne ñu ngeen ko doon déggee ci réseau ci rajo yi ak télévision yi ñu ngi waaj jëm ci yàkkali gi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko pour ñu war ko yàkkali jumaa Medina Sarr tabarakallahu ci kaw loolu ñu ngi yëgal mbokk yi ne liggéey boobu ñu ngi koy commencé insha allahu ñu commencé biri gi di waa mbokk ji fu man nekk te bëgg cee dugal loxoom tabarakallahu ñu ngi koy tàllal suñu loxo sëriñ bi ne wax na ne képp koo xam ne am na loo ci bëgg a yónnee tabarakallahu ñaari numéro yi numéro la yoo xam ne sama numéro la man Mouhamed Ousmane Sarr lépp lu waay war a yónnee tabarakallahu jàppe ko ci liggéey bi mën na ko yónnee ci ñaari numéro yooyu bi ci njëkk moo di 77 651 79 10 boobu Orange Money la bi ñu topp moo di 76 498 27 57 kooku Wave la kon ñaari numéro yooyu képp koo xam ne am na loo bëgg a yónnee ci mbirum jumaa ji tabarakallahu boobu ci yónnee daañu ko jot insha allah ñu ngi nuyu mbokk yëpp nag di leen siyaara di leen ñaanal jàmm rawaate mbokk yi nga xam ne ñu ngi bitim réew te jot ci xibaar yi jot ci yi nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci ay ndigal am na ñu fi jokk am na ñoo xam ne agsi nañu tabarakallahu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm nag yoo xam ne jumaa ji ñun ak yéen ma waxee loolu nag suñuy maam ak seeni maam ñoo ko liggéeyal ba mu taxaw kon nag te comme réew mi day jamono day màgg nit ñi dañuy yokku kër yi day yokku lépp day yokku moo tax ñu sëriñ bi jóg taxaw temm ànd ak taalibe yi annoncé woon ko ci gàmm gi passé ne daañu yokkaat jumaa ji ci ndajoor ak càmmeñ ak ci sow bi insha allah li daal mooy kàddu yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ne dañu ko jottali ñëpp tabarakallahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu